asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jégalu di leen ndokkeel ci àjjuma ji dikkaat ak benn dénkaaneeb Serigne Touba bu bàyyikoo ci Silkul Jawaahir fi axbaari sarair Serigne Touba dénkoon ñu ci nee na man qaraa ba'da salaatil jumaa wa huwa saani rijlayni qabla an yatakallam surat alfatiha wal ixlaas wal muawwizatayni sab'an sab'an a'aazahu llahu min as-suu'i min al-jumu'a ila jumu'atin uxra fi nafsihi wa maalihi wa waladihi. mbokk yi Sëriñ Tubaa nee na képp ku julli àjjuma ba noppi toog fa nga doon jullee balaa ngay jug mbaa ngay wax ak kenn nga jàng su faatixatul kitaab jàng li nga xam ne mooy qul huwa allahu ahad jàng li nga xam ne mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas lu ci ne juróom ñaari yoon mu ne yàlla suñu borom dana la musal ci àjjuma ji nga ko defee ba àjjuma ji delsi ci lépp luy ñaawteef dana la ci muccal lépp luy musiba dina la ci muccal ci sa alal muccalit sa njaboot kon mooy lu mat a bàyyi xel àjjuma ju ne boo jullee balaa ngaa jóg fa nga daan jullee mbaa ngay wax ak kenn jàngal faatixatul kitaab te mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim ba ca wala daalin jàng qul huwa allahu ahad allahu samad ba mu jeex jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ba mu jeex jàng qul a'uuzu bi rabbin naas ba mu jeex fa nga toog balaa ngay wax ak kenn mu ne soo ko defee yàlla dina la musal sa alal musal sa njaboot ba àjjuma ji di dellusiwaat kon mbokk yi loolu ku ko saxoo da ngay mucc ndax àjjuma ak àjjuma ndem def nga lu la fiy musal da nga mucc mën ngaa sax ci mucc ci kàttanu suñu borom kon ñu dellu ni Serigne Touba za nafi'in bila darari la ndax njariñ lu àndul ak lor mooy lii kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di jéggal ñëpp di bal ñëpp ak te di leen bal ak di ñaanal ñëpp jumaatun mubaarak te mooy àjjuma ju tedd ju barkeel yal na leen ko yàlla defal te defal ñu ko jërë ngeen jëf